mu mel ni nag yooyu yëpp boo ko boolee ñaari baat yu mu leen waxoon ci seen cours bële passé dafay laaj mu dellu si te benn bee gën a jafe baat bu jëkk bi mooy li mu leen waxoon ngeen ràññetle ñaar dëggal ak dëggu mu ni dëggal yomb na mais dëggu mooy tax mu toog fa mu ni dëggu nag maanaam dëggal dafay yem ci ni sa kilifa wax nga dëgg te fas yéene woo suivre li mu tëral koo koy dëggal gi ne na dëggu gi nag mooy fas yéene lu mu tëral nga ànd kook moom te du la ëpp ngor baatu du la ëpp ngor boobu kuy sonn ci boobu nga war a sonn mais ñaareel bi mooy baat bu jafe nit ñi di ko faral di wax te xamuñu ko mooy baatu wóolu xamuloo ni wóolu mooy jur dëggu ki nga gëm ni du la nax mukk te li mu la jox doo am lu ko gën mukk nga wóolu lool kooku nga dëggu ca war na la man yomb mais baatu wóolu bi mooy problème parce que du luy xëy sotti ay étape la te étape bu franchir bala ngay dem ca ba ca des ñu def test looloo tax ñiy wadd di wadd boo demee ba ne ñi doon fontu fekk yow sa état ba nga sa kanam xamoo sa test lu mu lay jox moo tax li wolof naan ku nekk ci xare bu jeexagul dooree ku ñu jam mooy loolu di nga wóolu ba defa ni rekk dara dootu la yëngal benn situation ñëw ñu def test bi bu la yàlla defalul sutura rekk ci suuf nga jëm boo gisee mag ñi la ñu nettali ci seen waxin bu garaaw boobu kenn mësul gis lool law kaanat il janna ala baabi daar wal istishhaad ala baabi al ghurfa laxtartu al mawta ala al islaam bas nga dégg boobu waxin mag mi ni bu ñu mëni woon ca buntu kër ga boo doxee ba yegg ca buntu kër ga sa aljannaa la fa di la xaar ñu ni ma waaye boo franchiree buntu saal bi sa dee ngi la fi xaar te mu wóor ma ni bu ma jaaree ci buntu saal bi bu ma dee ci l'islam lay dee je préfère ma choisir buntu saal bi daa ma dee ci l'islam moo gën a sûr ma ni damay wute aljanna ca buntu kër ga ndax diggante fi may demee ca buntu ba lu ne xaj na fi mu mel ni kon nag man ci li may ñaan
te di ci yóbbaale sama bopp mooy góor gi ngeen doon xool léegi seen ñeewant ci moom nekkul ci jooy seen ñeewant ci moom nekkul di daam seen ñeewant ci moom mu ngi ci kenn ku nekk waajalaat boppam waajin gu nga xam ni pénc mi dana demee nu nga xam ni bu gisatee lu ko naqari rekk yàllaa ko tegal boppam waaye dootul nit boobu nag ci ñor rekk ci xàmmee rekk ci fayda rekk ci takku rekk ci rekk fas yéene lu gor di def waxuma yu àdduna yi parce que loolu moom boo dee nit rekk war na la waaye gor la ko war leneen la